salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk ñi saraan ci Xarala Academy dañuy topp suñu formation HTML CSS en wolof tey dañoo ñëw ci lu am solo ñu koy wax margin ak padding mu nekk loo xamante ni da nga koy soxla te da nga koy utiliser lu bari ci sa site web comme ni ñu ko daan defee rek ubbi suñu fichier mooy projet bi ñu waxoon ak feuille de style moo nekk ni style.css beneen kii page HTML moo nekk ni index.html CSS bi lii rek lañ ci defagun mooy background mooy arrière plan bi ak tamit centre texte bi ok xamal leen ngeen xool voilà moo nekk nii benn H1 rek laa defagum voilà léegi balaa ñuy commencer margin mooy lan padding mooy lan ok léegi dañuy commencer ci margin bi moo wan leen mooy lan boo ñëwee fii boo defee clic droit def inspecter comme fii nii ñu ñëw fii nii moo wan leen léegi bu ñëwee fii dañuy ñëw ci margin moom moo nekk élément yi nga xamante ni comme ni ngay gis ci biir image bi fi mu nekk comme bind bi fi mu nekk ci biir mooy ci biir élément bi loolu lañ naan margin bu dee padding mooy si bitti gis nga léegi ñun ci margin bi lañ bëgg a ñëw léegi par exemple fii nii ñu changer couleur bi ñëw fii def par exemple background ñëw fii def background ñu def ko bu weex xool ok waaw léegi background def nañ ko weex pour ngeen mën a comprendre margin mooy lan léegi ñu ñëw ci margin bi ma daal di koy yokk ngeen xool margin mën nañ ñëw ñu def 80 px gis nga léegi gis nga margin bi ni mu yokkoo H1 bi yëpp fi mu jël yëpp gis nga dafa yokk nii léegi bu ñu ñëwoon padding bi padding moo nekk nii voilà léegi margin naka lañ koy utiliser suñu feuille HTML suñu feuille CSS ok jégal ma ok léegi bu ñu ñëwee fii ñu def benn div par exemple div classe margin yaa tëj div bi ok jël H1 bi dugal ko si biir div bi toujours di jéem a comme par exemple di coder def ay bonnes pratiques maanaam nu mu gën a mën a sete rek mu gën a baax voilà utilisation de margin ok ñu tëj fii paragraphe tëj ko ok ñu xool léegi voilà lii rek lañ defagum léegi bu ñëwee fii dañoo bëgg a jël div bi comme par exemple point margin ñu daal tëj fii voilà léegi margin boobu tamit dafa am comme propriété yu bari comme par exemple am na margin left comme bi moo ci côté gauche bi am na margin top léegi balaa boobu dama bëgg créer changer background pare léegi moo defee background color dama koy def comme par exemple weex ñu xool background color weex ok gis ngeen background color weex boo gisee fii bëriwul mais gis nañ côté gauche bi bàyyi na lu bëri côté droite bi tamit bàyyi na lu bëri léegi ñu ñëw ci élément bi sélectionné ko fii léegi ñu def par exemple margin top mooy ci kaw 10 px léegi bu la neexee fii mën nga ko fi yokk ba xam ba am li nga bëgg gis nga mi ngi yokk ci kaw gis nga mi ngi yokk bu ñu neexee tamit mën nañ koo wàññi am na tamit lu ñuy wax par exemple margin bottom comme fii nii bu ñu defee margin bottom mën nañ ñëw def 20 px aussi mooy 20 pixels wàcc day wàcc ba ci suuf am na tamit margin left par exemple margin left nu ñu koy utiliser ñu def nii margin left aussi ok margin left bu neexee mën nañ def auto wala inherit wala initial gis nga côté bii nii comme boo xoolee fii gis nga ni mu toll bëriwul léegi ñu daal ñëw def par exemple 20 px gis nga voilà gis nga élément bi mi ngi nii di dem côté bi yëpp bàyyi na ko bu neexee mën nañ def nii léegi boo gisee texte bi lu tax mu ñëw si dikk bi moom maa def texte align center xam nga dindi ko mu def texte align par exemple left ok voilà léegi texte bi indi naa ko ci côté gauche bi léegi par exemple bu dee fi ngay liggéeyee
comme ci Google Chrome DevTool léegi da ngay ñëw rek comme def nii daal di sélectionner lépp daal di copier daal di ñëw fi ngay liggéeyee fii daal di koy coller par exemple nga ñëw fii daal di koy coller voilà. boo réfléchir page bi comme nii gis nga li nga defoon lépp moo siy nekk voilà. am nañ benn TD sax spécial boo xamante ni dañuy def naka ngay defee layout maanaam site bi naka nga koy créer voilà. ma yaakaar ni comprendre ngeen margin bi comprendre ngeen margin left mooy lan, margin right mooy lan, ak margin top, margin bottom. bu la neexee tamit mën nga ko utiliser mu gàtt comme par exemple ni ngay xamee margin left margin right nga def ko nii par exemple nga def rek margin comme nii nga def comme 10px defaat beneen 10px bu la neexee yeneen ñaari côté yi comme droite ak ci suuf nga def leen 5px ñu xool ba xam mooy shorthand mooy nag nga koy gàttale gis nga boo ñëwee fii dan la wax left bi ñaatal gauche gis nga boo xoolee gauche ak gauche bi ak tamit bottom mooy ci suuf ñaar yëpp 5 la bon moo nekk bii mooy ñaari mujj yi gauche moo nekk bis digg bi bii suuf moo nekk nii bu nekkee bis kaw mooy première bi comme droite bi ci kaw moo nekk nii droite ci côté beneen côté droite bi moo nekk nii voilà mu nekk loo xamante ni lu am solo la. léegi dañuy ñëw ci beneen bi ñu naan ka padding bu nekkee padding moom mooy élément yi nga xamante ni ci bit la nekk comme bokkul ak yi nekk ci biir comme par exemple ñu ñëw xool comme boo ni woon ni padding def par exemple 20px gis nga ni mu yokkee kii bi yéen ngi seetlu bu baax xaarum wàññi ngeen xoolal gis nga ni mu wàññi ko mais ci biir élément yi comme ci biir fichier bi foofu lay padding di appliqué wu. padding tamit li nga mënoon def ci margin ci loolu nga mën a defaat comme am na padding left par exemple am nga padding left comme nii am na tamit padding right mën nga ñëw nga def nii comme par exemple ñëw fii nii ñu def padding top par exemple mooy ci kaw ni 20px maanaam 20 pixels léegi ñu ñëw xool voilà gis nga ci kaw ni mu yokkee fii bàyyi espace bu bëree bëri léegi padding top bi comme boo ñëwee fii bu la neex nga wàññi ko ba am li nga bëgg comme par exemple 10 lañ soxla fii léegi tamit suuf tamit da nga soxlawaat 10 padding bottom par exemple ok ñu noonu padding bottom 10px voilà ci kaw ak suuf bu nekk soxla nga 10px ñaar yëpp def nga leen nii mais boo xoolee bu nekkee da nga ko ne di ko bindee nii sa code mën na bëri ay lignes te code toujours nu mu gën a simple rek moo gën a baax par exemple nii boo defee nii gis nga bind nga ko ñaari yoon mais pourquoi pas nga ñëw rek daal koy bind bu nekk benn yoon loolu lu gën a yomb comme léegi ñu def nii léegi mu wan leen boobu ngeen xool padding 10px voilà léegi bii nii 10px bi boo defee 10 kese day def ci kaw ak ci suuf ak ñaari côté yi gis nga bàyyi na côté bii 10 bàyyi fii 10 bàyyi ci kaw 10 bàyyi suuf 10 léegi bu nekkee ni da nga bëgg comme par exemple ci kaw nii mën nga def beneen côté bi nga def 5px voilà léegi ci kaw ñaari ci kaw ak côté droite foofu dafa des 10px mooy côté gauche bi ak ci suuf mu def fa 5 moo nekk bii bu la neexee tamit mën nga changer waat beneen bi comme par exemple nga ñëw def ko 10px comme léegi ñaari côté yem mooy ci kaw ak beneen côté bi maanaam ci kaw côté bi ak tamit côté droite bi bu nekk am na fii 10 fii 5 ci suuf 10 ci côté bi tamit 5 voilà léegi ñu ñëw changer waat def 5px voilà léegi bu ñu gisee léegi 5px yi mooy lan première bi 10 bii nii moo wan la fu mu nekk nga xool gis nga moo nekk ci kaw moo nekk nii 10 moo nekk fii bu nekkee 5 bii nii léegi moo wan la nga xool 5 bi moo wan la nga xool gis nga moo nekk côté bii nii mooy fii bu nekkee beneen 10 bi moo nekk ci suuf moo nekk fii ci suuf nii beneen 5 bi moo nekk ci côté gauche bi moo nekk fii voilà
ma yaakaar ni comprendre ngeen bu baax la mooy margin la mooy padding. léegi affaire yi boo si jàng tamit da nga koy jël nga daal di pratiquer daal di xool ndax yow comprendre nga ko wala comprendre noo ko boo si comprendre tamit mën nga ko def si commentaire yi boo amee tamit ay suggestion wala tamit ay yeneen idée mën nga ko def si commentaire yi parce que ñu jaar jàppalante bu baax mbokk yi doon seen Xarala Academy ma yaakaar ne jar ngeen suñu tutoriel bu tey ba beneen yoon ci yeneen tutoriel merci.